mbégte ak contentement la ñuy am saa su ne di ànd ak yéen seen bii di Buzz Sénégalactu dal leen ak jàmm ci xibaaru ngoon si ñu doore ko ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna moom moomee yëkkati ay kàddu nag ginnaaw bi nga xamante ni dem na foofee sa Cap Manuel fa nga xamante fa la Ousmane Sonko nekk moom moomee gisee naa ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko bi mu génnee nag li mu xamle mooy que ne daal ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko nam meloon ba léegi dara changé wu si moom bëgg kaf gi bëgg fooga ak li nga xamante ni mooy fa mu dëkkee boo fa demee da ngay gis ab vélo boo xamante ni daal sa lay entraînement comme na mu ko doon defee sa këram waaye ab téere boo xamante ni tamit si lay faral di jàng alxuraan moom moomee nag di Guy Marius Sagna nee na nag xëy na nag comme jamono ji mu ngi si prison ba xëy na xel mu na mu meloon na mu daan dalee xëy na xaw naa wàññeeku waaye ba léegi daal moom moomee di Ousmane Sonko mu ngi si jàmm ju mat sëkk. grève de la faim bi nga xamante ni nag nee na si la nekkoon jamono ji mën nañ ne arrêté na ko ba léegi nag mu ngi lekk kanaan waaye moom moomee nag nee na daal Guy Marius Sagna bu ñu sukkandikoo si moom ba léegi nee na Ousmane Sonko mu ngi sant Sénégal yi di leen gërëm bu baax a baax si seen taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko si parti bii di Pastef ak moom moomee ci jëmmam ji.